ay nag mënuñoo ñëw fii wax nañ ci màggal gi mënuñoo ñëw fii ba dem te waxuñu ci nga xamante ne nii moo di dëkk bi ni mu jaxasoowee ñu gis na léegi raye bi bari na torop wax dëgg yàlla sa jàngat nag lu yàggul dara fekk nañ fi benn nit star bu mag néegam ray ko ba ray kim tëddaloon mu nekk loo xam ne phénomène la gaa yëpp moom la ñuy waxtaanee ñëpp moom la ñuy wax ci màggal gi loolu mënoo cee ñàkk bañ a sànni ay kàddu. waaw loolu dëgg la mais gis nga àdduna dafa am lu muy doxee nit ñëpp bokkuñu yem waaye loolu la koy indi mooy ak iñaan ak soxor muy man am naa lii waaye sama moroom amu ko léegi kooku dañuy wax ne gis nga soxor ci màndargay seytaane la bokk mooy indi dem ba indi jëkkati dara jam la nga faatu ndax lan ndax soxoree naa la nga loolu moo indi waaye nag gis nga àdduna bi doomu aadama yi nit ñi nañu li gën a am solo mooy nañu delloo seen xel ci yàlla parce que c'est très important nit ki booy xalaat suñ borom booy xalaat ëllëg yenn yi doo ko def bay jëkkati ak bakkan doomu aadama ni mu foore ba ngay yëkkati dara di ko jam wala nga koy soxore maanaam jam googu rek lañ gis mais nit ñi ngi def lu gën a yéeme loolu nee ma ci lan yenn saa yi nga gis nit liggéey nit ba mu dof kooku ray nga ko kooku gën a garaaw waaw jëma ko paaka nee naa leen ray bii rek lañ gis mais bari na ci ñoo xamee ne liggéey nañ nit ba mu dof waaw kon nag loolu bu amee dama naan leen way jur yi nañuy téye seen i njaboot waaye doomu aadama yi nañuy gën di moytu ñi nga xamee ne dañoo bëgg lu baax parce que àdduna moo doxee noonu fépp foo mën a dem am na ñu baax am ñu bon kon nag lii bu amee ñu di ko naqarul parce que ab jullit bakkan dafa foor rawatina bakkanub jullit kon nag kooku bu fekkee ni dafa am dañuy ñaan yàlla way dawlu bi njéggalu suñu borom waaye di ñaanaat doomu aadama yi nañu delloo seen xel ci yàlla parce que dari àdduna jaru ko boo xoolee bu ñu nee diw rey nañ ko boo laajee lan moo tax mu rey ko boo seetee ba ci biir mbirum àdduna lay doon waaw kon nag loolu dari àdduna jaru ko waaw kon nag loolu laay ñaawlu di ko naqarlu parce que lu métti métti ab jullit la ñun ñëpp ay jullit lañ te dañuy wax ne jullit bu nekkee kan mooy sa mbokk mooy sa mbokkum jullit waaw innamal mu'minuuna ixwatu kan mooy sa mbokk buñ la laajee man dama naan la déedéet yow de sama mbokk nga parce que ndax lan ndax jullit nga may jullit kon nag kooku bu xewlee war ngaa ñëw ci lam xewle bu amee naqar war nga ñëw mastaw ko waaye ñaanal ko njéggal suñu borom parce que njéggal dafa am solo yàlla rek ay jéggale nag man du ma jéggale kee du jéggale keneen déedéet yàlla rek moo mën a jéggal kon nag loolu nañ bàyyi di juger doomu aadama te xamuñu dañuy wax ne yàlla rek xam te kii gën a màgg ci doomu aadama yàlla rek ko xam kon nag loolu bu amee dañ koy ñaanal suñu borom jéggal ak yàlla waaye di waxaat nit ñi nañu delloo seen xel ci yàlla parce que àdduna mu solo lépp dafay jeex kon nag buñ ko defee rek yàlla mën nañoo dimbali. macha allah kàddu yi rafet na waaye nag ñu bëri dañuy yëkkati kàddu ne dañ fay war a delloo si peine de mort ku ray ñu ray la. waaw parce que loolu yàlla suñu borom moo ko ñëkk a digle boo reyee bakkan dañ la war a rey loolu buñ ko defoon man nga wax ne rey di nga ko dégg de waaye du demee ni mu demee nii maanaam man nga gis ne accident mën na am accident man nga gis ne nit kat ba muy def lii kat àndut ak xelam waaye nga ànd ak sa xel yor sa paaka wala nga yor sa jaasi wala nga yor sa fital ñëw rey doomu aadama kooku dañ laa war a rey moom ku mën a doon dañ laa war a rey loolu man d'accord naa ci ñi indiwaat ko waaw d'accord dëgg yàlla parce que loolu boo ko defee rek loolu rek mooy solution boo ko defee da ngay gis ne di nga toog benn 5 ans yoo xam ne doo dégg ñu ne diw rey na mais yow boo xoolee année bii jàll rek daanaka liñ ci rey kenn xamul lu mu toll waaw yu bëree bëri gis ay xale yu nekk ci biir oto ba faatu lan moo leen fa dugal nga gis nit ki agressé na ko ba rey ko lan moo ko waral nit ki jote naa kii ci dara ba jël paaka jam lan moo ko waral loolu buñ ko defee boo rey ñi rey la kon situation bi du ak si wasika bëgg naa de doom yaay diya sàmb mbokkum yaay tabara saaja
ku jëndoon sa waay mel ni sa loxo